nga xamne bu combat amé may taxaw ñuy lire combat bi combat bi kat waji fi la fo dal bu fekkone mo donal dama ko nana gëna gorgolu ci entraîneur bu koy gënd rectifier bërem ci ara kon yoyu diko éviter ci bir bërem lu am solo la ba taxna warna am inshallah yeen xam xam nga ñew yeb ku ci collectew ci ndabli.net di ñew rek di nga ci gis lu bari assalamualaykum warahmatullahi wabarakatuh ndabli.net ma ngi li nuy fi ma leen dañ nuyo comme kolone bi ma def chaque vendredi tay nak ma ngi del suwat ñu waxtaan ci comme lamb ji ubbi na saison bi commencé wat na saison 2014 bi 2013-2014 commencé wat na et ñu ubbe ko bi ñaari grand champion yu ñuy wax kenn ki Malal Ndiaye la tuddu kenn ki tuddu Paul Maurice et bobu nak combat bobu lima ci xalaat lima ci gis waxtaan moy ñom ñaar ñepp ay mbeuri simple lañu duñu mbeuri arène parce que mbeuri arène ak beuri simple ñaar ñu bokk ndé ay la mais ben ci dem nak musul mën ta dem bayyi benen bo ci mën ti mëno ba ca dess do dem motax ko ko xamné yaangi pratiquer beuri do beuri arène wa da nga wara mën beuri simple bi mën beuri arène bi nak am jangala parce que beuri bu and ak xex la dafa am fo xamné fi door lay laaj amna fo xamné beuri lay laaj fi beuri jott bo jotté defal beuri mais fi xex jotté xexal parce que xex mo lay may buntu bi nga xamné bi soko gisé di nga mëna jël waji ag ko fo xamné du recc pour daanu mo Paul Maurice amna fi ana yu mu neexle djel fi drapeau chef d'état beure fi combat yu neex dal mais bi nga xamé ni bi xelam dafa nekkon ci beure bu joggé ci beure simple bi day ñew ci beure door bi bobu boy bi waron na fexé wut un bon entraîneur bu téggu ci wétam bo xamné daf koy jangal beure door su mu la xexit mu mëna moytu waye set na gis na ci bir beurem tank bi mu mëna xexé mënu ko beure bi mu mëna xexé mënu la mëna wa mënu ci beure manam tank bi nga xamné su ko jitalé du ci man ci la meuna beure mais munu ci xex parce que gisna changement de pied bi te changement de pied bi su sampé droite su sampé bo tégué droite bi su gauche bi su jam lancer gauche bi du ko djubu da ngay xamné ki ni mu taxawé djubu ko xam nga lool moy ñak ñang mi rek dafa warone comme bu jogé ci beure door bi dafa warone jang beure bu jogé ci beure semble dafa warone jang beure xex bi su mu la xexit ala digal mu mana moytu ko nga xamné ku mu ci japp lay dal parce que meuna beure moto beure dorom desna lol fi ne tay pour mu toj lamb parce que ñukoy dan ci lamb ji ñepp gis na defé di mu tégalé contre papa saw contre modlo contre bien passé ak ñukoy fi dan yeb bari na mais war nañ ko mëna dan sax parce que ay nawlem lañu wayé waron na mëna gëna yomb ci mom parce que da ko ñuko beure moto gis na né beureum desna malal mag beure la parce que bimu commencé beure ay mustapha gay numéro 2 diko dan ay xalé ñi diko dan ño xamné ñi waru ñuko man mo ëpp doole ñu dakk ko beure mais dafa dem dafa joge baye bopam dem ci lambu sereri lambu mbapadi mbapatu sereri tournoi dafa dem di daanu ba xey doon fa champion nga xamne amna fa avance mo lay bien que xexu arenam dess na nak beure simple bi mu ñew na bien waye xexu aren bi mom dess na lol lu mu wara gor gor lu motax ñom ñaar ño bokk ka bi ñu am ñom ñaar ñoko bokk parce que kenn ku nek mburu mbapat nga mais sa beure xexu aren dess na parce que sen moytu dess na sen xex arène dess na motaxit non lay meuna démé Malal gagné nako parce que bimu lawé lako ba do plaque yek ko lol lepp ci bu don dal ci bu don maîtriser beure door bimu dalé ci kaw day crochet mbag bi éliminer loxo bi téyru té ko né ték gis yoon bi mais lol lepp amul temps réfléchir bi ñi diko encourager mu gëna gorgolu wat défaat carrière défaat carrière xamné lamb nga ci karam bon beure door tamit amna ci lo xamné dina ñew parce que ñu bari dañu yakane ñi toj ñu mbeuri séri ñu ci bari ak mbeuri ak ñu xamé mbeuri arène bi mbeuri simple bi ci lañu jaar dégg nga dooro ñëw ci arène bi dégg amna ci ño xamné ñi naturellement dañu bëgg bëgg ar dañu dugg simple rek mu ñëw arène man ko waye togg ñu rek muy xam xam solo ci seen mom dañu tok jang ko dañ ko jang manam di fo di dem ci salle yi di jang xex di beurentu beure door diko dem diko def ko foye ba xey man ko ku melni en tant que champion bu melni Manga 2 ku melni ñom Robert Diouf ak ñi nga xamne ñun ñoñu magon fekk ñu fi mais mbeur bu jëk da daan toj mbappal yi door ñew ci arène bi ah lool mom mo daan yoon da nga daan toj mbappal yi daan mbappal yi ñepp ci beure simple door ñew arène légui nak loolu nak amna ñu ci réussir amna ñu ci réussirul parce que adina du lepp ngay réussir quoi lélé nga dugg ci ben ka yalla defal ci sutura nga dem ci lélé yalla defal ci nga am ci ndok ndok do mëna dem mais loolu mbiru suñu borom la xalé yi daal mo di lan sante ñu gëna gorgol encourager set li ñu manki ñu del suwar jangar ko mais mbeur mom yag na joge ci Allah ba toj mbapari do na ñew arène bi toj arène bi bari na ci ñi mom ak carrière ak ñima fekke carrière yépp waaw ay boy ña ay mbité ñay ñoo ñepp
ay mbeur simple lañu won xamé mbar arène dañuy daan ba deul waye tay buñu mësa ñëw ci arène bi dañuy def feuy flam kon may encourager xalé yépp ñu gëna gorgolu xamné béré mom ñaar la moy béré door béré simple nga diko def da ngay jëma sét la nga manki nga jëm ko jang mu yok la jang nak laaj na nga dem ci ko yop xam xam deeng nga mu won la fo def erreur mu rectifier la né né du ni ni ngay def su ko defé loolu moy tax sa béré gëna avancer on di leen tagu di leen gërëm di leen sant ba weekend prochain.